te di ko sant cantu xol cantuk làmmiñ ak cantu xol goo xam ne ci li ñuy tàbbee ci biir xorma yonent yàlla Muhammad cantuk làmmiñ ak cantu xol goo xam ne ci li ñuy dolli ko ak cofeel ci yonent yàlla Muhammad ngir ñu mën a joxe lenn ci li nga xam ne war nañu ci xàqam noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jàmm mën a jural loolu ko dul yàlla moom rek la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram muy seede soo xam ne seede la soo xam ne du ñu wéet mukk ci di ko seede waaye duñ ci wane ginnaaw mukk noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la mooy jaamu yàlla bi aji teey di aji sell ci ay bànqaas ak i cosaan yàlla na julli ak sell ma nekk ci moom moo ko ñooñu ak saxaabaam mbokk yi ñu ngi bàyyi koo ci guddi goo xam ne dañu doon fàttaliku yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi ñu di ko tudde guddi gàmm muy ta'zimu mawlid nabi màggal gane jamono yonent yàlla Muhammad muy loo xam ne nag lu yàgg ci réew mi la mag ñi nga xam ne ay royuwaay lañ ci ñun daa ko def ndax sunu magi réew mii yàlla daf leen a bind indi leen fi waaye def ak cofeel ci ñoom ñu sopp yonent yàlla Muhammad cofeel boo xam ne cofeel bu jéggi dayoo la te loola da nga koy xam ci seeni doxin xam ko ci seeni jëfin xam ko ci seeni waxin ak seeni doxalin ak ni ñu doon yare mag ñi ñu àndaloon da nga ciy xamee cofeel gi ñu sopp yonent yàlla Muhammad danoonu faral di yër ay téere yu bari waaye dama gis ne sunu mag ñi ñu am ci réew mi bu ma ne sunu mag ñi nag damay tàmbalee ci mag ñu mujj ñi nga xam ne ñoo ci gën a siiw muy ku mel ni Cheikhul Khadim ak ku mel ni Seydi Hadji Malick Sy ak ñi jamono teeloon boo dee xool seeni bind ci yonent yàlla Muhammad seeni taalif ci rasulullah seeni tagg ci yonent yàlla Muhammad da ngay wax ne maanaam ñii façon yii ñuy tagg yonent yàlla Muhammad daanaka ci yeneen téere yi ngay liir yëpp doo ci gis tagg yu ni mel te loolu li ko sabab mooy cofeel guñ sopp rasulullah bëgg guñ ko bëgg ak sori guñ sori ci seen xol loola moo taxoon bi ñu fiy nekk ci seeni njëlbeen ba niñ génne àdduna dañoo mos di màggal guddi gane jamono yonent yàlla Muhammad te rasulullahi màggal ak gane jamono mit lu yàlla la ndax mooy sant yàlla ci xéewal gim ñu xéewal rasulullahi te xéewalug yàlla bu nekk sant yàlla rek moo ci war in takfuru fa inna llaaha ganiyyun ankum waaye nag wala yarda li ibaadihil kufr wa in tashkuru yardahu lakum suñu borom nee na bu ma leen defaree ay xéewal ba noppi ngeen weddi xéewal yi fa inna llaaha ganiyyun ankum weddi gi ngeen weddi samay njëkk du ma wàññi dara man yàlla waaye nag teewul wala yarda li ibaadihil kufr nee na man yàlla gërëmuma ci samay jaam ma di leen xéewale ba noppi ñuy weddi xéewal yi damaa bëgg saa su ma la xéewalee man yàlla nga sant ma ci xéewal gi ma la xéewale moo tax mu ne wala yarda li ibaadihil kufr daal di cay teg ne wa in taskuru yardahu lakum saa soo xamee ne sant ngeen ma man yàlla ci xéewal gu ma leen xéewale danaa gërëm seen cant googee ngeen ma sant moo tax mu ne ci beneen aaya mu ne la in shakartum la azidannakum bu ngeen santee ma dolli leen te mbokk yi kenn nattablewul ne yonent yàlla Muhammad xéewalug yàlla la te loolu du lu kenn sos waaye rasulullahi suñ borom moo ko wax ci alquranul karim suñ borom moo wax jullit ñi ne wafkuru ni'matallahi alaykum yéen jullit ñi fàttaliku leen xéewalug yàlla gi nga xam ne yàlla daf leen koo xéewale muy sayduna Muhammad ak alquranul karim ay xéewali yàlla la mu ne if kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nixmatihi ixwaana suñ borom nee na yéen jullit ñi dama leen a fekkoon yéen ñëpp ngeen doon ay noon yëmu leen woon ci doon ay noon waaye da ngeen daa jëflante ci noon bu nekk na muy jëflanteek am noonam di xeex ci kaw suuf di xuloo di gaañante
di rayante di nangonte ay alal nee na fa allafa bayna qulubikum man yàlla ma ñëw tàppe seeni xol ba yéen jullit ñi ngeen doon benn fa asbaxtum bi ni'mati ixwaana ngeen mujj yéen jullit ñi ci xéewalug yàlla gi di Seydina Muhammad ngeen mujj yéen ñépp doon ay mbokk noonoo gi ngoon noonoo démb da ngeen koo soppi wëlbati ko def ko mu doon ak bokkoo nga xam ne tey jii ku ci gis sa mbokkum jullit moo lay gënal sa bopp mooy fa asbaxtum bi ni'mati ixwaana te lu jiitu loolu wa kuntum ala shafa xufratin min naari fa anqatakum minha suñ borom ne lu jiitu loolu yéen nit ñi da ngeen a meloon ni da ngeen a nekkoon ci ay pindi teen yoo xam ne sawara nekk ci biir yéen ñëpp ngeen taxaw ci pindi teen yi nga xam ne ku jéggi woon ab jéego rek tàbbi ci biir sawara sa fa anqatakum minha man yàlla ma ñëw xettali leen indi leen sama jaam bu ñuy wax Muhammad ibnu Abdullah jox ko téere bu ñuy wax alquranul karim kon rasulullahi xéewalu yàlla la alquranul karim xéewalu yàlla la dama ne jaam bu toll ni yonent yàlla Muhammad ku ko yàlla xéewale dëgg-dëgg war nga di sant yàlla ci xéewal gi nga xéewale rasulullahi ndax amul wenn xeet bu am yonent yàlla Muhammad amut yonent yëpp a baax ndax laa du farriqu bayna ahadin min rusuli yonent yëpp a baax waaye jaamu bi yàlla bu mel ni Seydina Muhammad amul fenn ñun xeetam bi ñun la ko yàlla jagleel dama ne yonent yàlla Muhammad moom ci boppam dafa bégoon ci ak gane jamonoom ndax daf daa woor altine du woor dimanche ji jiitu altine wuur talaata ji topp ci altine waaye dafa beddi woon altine bu ñëwee mu di ko woor saxaaba yi dañ daa def lépp luñ gis rasulullahi def ko daañu ko laaj ne ko li ngay def lu mu ndax moom lépp lu muy def rek dañ ko war a roy ci moom buñ ko laajee ne ko waaw lan moo tax nga tànn bisu altine di ko woor mu ne ci laa gane jamono kon ndeke yonent yàlla Muhammad dafa bégoon ci ak gane jamonoom ndax doon gim doon xéewalu yàlla ba altine jim ñëwee woon jamono saa su altine jooje ñëwee daf koy woor altine la gane jamono keroog bis bi muy génn àdduna yi bisu altine la génn àdduna ñu denc ko àllarba kon loolaa taxoon mu tànn altine di ko màggal suñ mag ñi bi ñu ñëwee doon sant seen borom ci guddi gi nga xam ne ci la yonent yàlla Muhammad gane jamono ñuy sant yàlla ci xéwal boobu nga xam ne xéwal la neen waaye ana nuñ ko daa defe muy dajale njaboot gi ñu fanaane jàng alquran ngir sant yàlla fanaane jàng ay xasiida yoo xam ne ñoom ñi ko doon def ñoom mag ñi dañ ko doon tagg yonent yàlla Muhammad ñii def ay kuréel di jàng di yëkkati ay xasiida ñii def ay kuréel di durus alquran ak di durus ay xasiida ñee di julli ay rakka ñii yor seeni kurus di ca tudd yàlla mbaa ñuy def ay salaatu ala nabi ba bët set su ko defee ñu daggiwaat njaboot gi fàttali leen seen borom yee leen gindi leen jàjj leen ñu daal di delluwaat kenn ku ci nekk dellu fa nga jóge woon nga xam ne waar yooyee nga jële ca bis ba jàjj yooyee nga jële ca bis ba njàngale moomee nga ci jële da nga ko yore ba weer wi di dellu si déwén du jóg ci sa xel du jóg ci sa xol noonu la mag ñi doon gàmmoo mbokk yi ana luñ gis léegi gàmm yoo xam ne guddi gàmm yi tëgg ay tabala lay doon fecc lay doon góor ak jigéen yuy jaxasoo lay doon xawaare lay doon mbumbaay lay doon wane ay col lay doon wane ay takkaay ay or lay doon benn place góor ña ak jigéen ña jaxasoo Cheikhul Khadim mi nga xam ne siiw na ci gàmm lool Seydi Hadji Malick Sy mi nga xam ne siiw na ci gàmm lool seen pénc yañ daa gàmmoo góor ak jigéen daawuñ gisante déedéet fa góor ña di nekk ak fa jigéen ñi di nekk gisante dawul am damaa jël nag tey jigéen ñi takk seeni takkaay bàyyi seeni baat ci biti teg seeni gerefaas takk seeni or seeni dënn ne ca biti seeni ginnaaw ne ca biti seen la ëpp ci seen yaram lu ca bari di feeñ ñu toog di xawaare te la ca gën a doy waar mooy lenn ci ustaas yi ci ni ma ko daa faral di waxee rek nga xam ne ñu bari ci ñoom ay rëbbikati alal lañ dañuy jël diine yàlla ji di ko foye ñoom ustaas yi waroon a jàngal nit ñi diine
waroon leen a waar ci guddik yonent yàlla Muhammad boobu waroon leen a daggi jàngal leen jikkoy rasulullahi nga xam ne bu ñu fi jógee xam ne lii moo doonoon ay meloom lii moo doon ay jikkoom nii la daa jaamu boromam nii la daa doxe nii la daa nekke woon ak njabootam nii la nekke woon ak ay saxaaba ba bu ñu fa jógee seen bopp yi fees dell seen dënn fees dell bu ñu fa jógee xam naka la ñu roy rasulullahi ustaas yooyee ko waroon a jàngale ñoom ñooy taxaw di bàgg di dem ak a dikk di wax ay caaxaan di wax ay larax di def ay comédie guddi gàmm nit ñi di tàccu di xaxaloo di yuuxaloo mbokk yi fépp fu ak tàcc nekk ak xaxaloo bu yuuxaloo laneen lañ fa fàttaliku waaye du yàlla moom bu ñu ko dee fàttaliku xel yi day teew xol yi teew ba dégg ngeen béréb bu ñuy fàttaliku yàlla xel yi day teew xol yi teew waaye fuñ ne ñu ngi fay fàttalikoo yonent yàlla Muhammad mbaa ñu di fa fàttalikoo yàlla ngeen dégg ñuy tàccu mbaa ñuy xaxaloo di yuuxaloo nit ñi di xaqataay ak a ree kenn ku ne tàpp sa morom iblis la ñuy fàttaliku waaye du yàlla moom ku koy fàttaliku doo tala xaqataay ak xaxaloo ko xaqataay ak a ree taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazami Cheikhul Xadim nee na màggal guddig yonent yàlla Muhammad te màggale ko ci sunna loola mooy lan mooy nga fexe ba guddi gàmm gi li nga fiy def bum juyoog mukk njàngalem alquranul karim bum juyoog mukk sunna si yonent yàlla Muhammad mooy taxdimuhu bi sunnati jàng alquran jàng xasida yi nga xam ne dañ ci tàgg yonent yàlla Muhammad def ay salaatu ala nabi yu bari def ay zikrullah tudd yàlla lu baree bari tuub say bàkkaar astaghfirullah alazim yu bari nga def ko ci guddi googu ndax guddi la boo xam ne képp ku ci tuubal yàlla say bàkkaar mën na la jéggal loolu mooy ta'zimu bi sunnati Cheikhul Khadim nee na boo ko màggalee ci sunna si yonent yàlla Muhammad li mu lay jural mooy yaquduna lil jannati daf lay ommat jëmale aljanna te nee na bi hisdiyadul minnati te nee na ci màggal guddig yonent yàlla Muhammad te màggale ko ci xéewal ci sunna ci la ñu yàlla di dollile suñuy xéewal mooy bi hisdiyadul minnati waaye nag ana kan la ay xéewalam di dolli ko ana kan mooy tàbbi aljana ci barkeb màggal gi màggal guddig yonent yàlla Muhammad mooy li muxlisin muazzami mooy koo xam ne dafa sellal aw doxinam ak i jëfinam ci biir gàmm gi ci biir guddi gi waaye nag màggal rasulullahi ci kenn nañ ko war a màggale te mooy ngay julli ci moom ak xaside yi nga xam ne dañ ko bind ngir tagg ko ci ngay jàng xaside yooyu ngir tagg yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi moo ne loole Cheikhul Khadim wax day loola la Seydi Hadji Malick Sy wax te ñoom ñaar ñooy ñi gën a siiw ci màggal guddi gàmm Seydi Hadji Malick Sy nee na ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udul Seydi Hadji Malick Sy nee na xanaa du ngeen màggal guddi gi nga xam ne ci la yonent yàlla Muhammad gën a jamono ala azimu laylatal wiladati nga ne ko ci nuñ koy màggale mu ne la xisbatan ci ay dogi alquran dogi xasida dogi salaatu ala nabi dogi istixfar dogi zikrullah mooy xisbatan nee na ida lam yakun naxwa alxarami udul bu fekkee ne nag lépp lu xaraam jegewu fa lépp lu xaraam sori na fa da ngeen xam ne noonu la ñuy màggale guddi yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaam kon mbokk yi mag ñi nga xam ne ñun nee nañ moom ñoom la ñuy roy ci màggal guddi rasulullahi nii lañ ko doon màggale waaye mbokk yi lu ñu seetlu dajale mbooloo ba ñu dajee nga war leen waxtaanal ci yonent yàlla Muhammad ñu xam niñ koy roye xam naka la ñuy toppe ci ginnaawam waxtaanal leen sunna si rasulullahi waxtaanal leen naka la ñuy toppe alquranul karim waaye sa maam ngay waxtaane boo noppee waxtaan ci sa baay boo noppee waxtaan ci sa bopp waxtaan ci sa maam ngir mbooloo mi toog gën la jàpp waxtaan ci sa baay ngir mbooloo mi toog gën la jàpp waxtaan ci sa bopp ngir naab mbooloo bi ci sa bopp lii rek mooy di fees dell ci guddi gàmmu yi léegi ak boo amee koo mere woon nga gaaruwaale ko xasaale ko ayibalaale ko yàqaale fa ab daram lii mooy li xew ci guddi gàmmu yi mbokk yi ñun ñëpp seetlu nañ ko
ana naka la kilifa ak diine toog ñu ne yow ci kërug diine nga bokk gàmmu ga ñuy def ci sa péncu maam sa maama ko daa def ba fi jógee sa way jur di ko def ba tey nga toog ci biir gàmmu ga mbooloo mépp toog ñuy séentu ci yow nga wax leen yàlla nee na yonent yàlla Muhammad nee na waar leen delloo leen ci yàlla jàjj leen waaye nag nit li mu am rek lay joxe nga toog di waxtaan waxi gone joo xam ne maanaam ñi toog ci jataay bi ñëppay am kers waxi diggante góor ak jigéen wax yoo xam ne wax yu safaanu loo xam ne subhanallah bu doon génn ci gémmiñu nit ku sàggan sax warute génn ci gémmiñam lu dul ci wéetaay yow nga toog ci mbooloo ci guddi goo xam ne nee nañ dañuy màggal guddi gi yonent yàlla Muhammad mbooloo toog ngay yëkkati kaddu yu suufe yu doyadi kaddu yu matadi ba mbooloo mi toog ci jataay bi ñëpp am kersa sëgg mënatuñoo siggi xool la ndax kaddu yu ñaaw yi nga xam ne moom ngay génne ci sa làmmiñ tey kilifa ne da ngaa amee mbooloo bokk ci këru diine lii de mooy li xew ci gàmmu yi gis ustaas boo xam ne ma nga taxaw ci guddi gàmmu ga di bàgg yi dama ko ñëw di woo turu soxnaam madame diw jugal soxna si taxaw baat baa ngi ci biti dënd baa ngi ci biti ginnaaw baa ngi ci biti mu teg garafaasam nga ne ko jugal taxaw nit ñi gis la yow ustaas bi mu jóg taxaw ñu di ko seetaan te sa soxna moom bu tuwaale to ba noppi kenn waru koo settantal ku dul sa jëmm yow mi nga xam ne yaay borom këram ngay ab ustaas xam loola jàng ko ci diina jàng ko ci alxuraan jàng ko ci sunu yonent yàlla Muhammad nga wëlbatiku ne sa soxna jugal taxaw ci biir mbooloo mi ndax ñu gis ko mu jóg taxaw raflewu ñëpp di xool sa soxna ngay wax yu doye di jëme ko ci sa soxna sa wax yu matadi jëme ko ci sa soxna sa nit ñi di xaxataay ka xaxaloo ci guddi gàmm nga ne ab ustaas la ustaas la ba ñu xëyee nit ñëpp di ko jàmbat di ko mettilu mu génn teg ci wax ju ñaaw ne képp comme la xewoon biig maa ngi dégg nit ñi naan dîner de gala la waaye du dîner de gala Bercy 2024 ci ustaas boo xam ne nee nga da ngay jàngale diine waxtu bu nekk yaa ngi toog ci télévision yi subhanallah mbokk yi xanaa xamoo ne ustaas boobu bu fekkoon ne daa am céet ci biir këram mbaa mu am ngénte ci biir këram doxale ca na ko neex nit ñi duñ ko yëgal seen yaram ndax dañ naan biir këram la lam def ci biir këram moom la engagé waaye li tax nit ñi naqarlu saw taxawaay ci guddi gàmmu gi mooy da nga ne man ustaas laa bu ñu lay woo dañ naan la ustaas diw te saa suñ ne la ustaas nga mooy dañoo jàpp ne yow jàngalekatu diine nga te yonent yàlla Muhammad moo ne al ulamaw warasatul anbiya rasulullahi nee na borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonente yi boo wuutee bu fekkee ne da ngaa bokk ci kenn ci ñi nga xam ne dañoo wuutu yonent yàlla Muhammad nit ñi jàpp ne dañoo war a roy ci yow nga jàngal leen diine guddi gàmm ñu gis la ngay jëf-jëf ju doy di xawaare ci guddi gàmm nit ñi danañ la ko wax bu xewe woon ci sa biir kër ci sa céet mbaa ci sa ngénte duñ ko am soxla waaye da nga ne yow da ngaa wuutu yonent yàlla Muhammad ba noppi dajale mbooloo ba ñu dajee jigéen ñi fa dajee ñëpp raflewu góor ñaak jigéen ñi jaxasoo ñu teg seeni taabal wër ko loola tax ñu ne dîner de gala la nga doon am ustaas loola bu fekkee ne mënu ko foon a jële yow waroo foon a teew ma ne yooyu jataay ba ma doon fay 1 milliard du ma ca teew 1 milliard ba ma ko fayoon jataay boobu du ma ca teew ndax jataay boo xam ne da nga ciy teew ne da ngay waaraate te yow nga gis loo xam ne war nga koo wax te ñemewoo ko wax ndax jataay boo xam ne aw góor ak jigéen a ngi daje dend toog jigéen ñi raflewu takk seeni takkaay teg seeni garafaas ci seeni bopp te yow ustaas bi waaraate loolu ñemewu ko wax loo fay def di fa dara loolaa tax nit ñi ne ustaas bi nii mu taxawe waru ko war a taxawe ndax kuy jàngale diine warut a taxawe nii ku xamul dara ci diine moo ko waroon a taxawe ñu ne waaw moom daa xamul waaye koo xam ne jàng nga ba dañ ak réer nga dajale mbooloo jigéen ña raflewu góor ña ak jigéen ña jaxasoo guddi gàmm ñuy xaxaloo di xaxataay di tàppante kenn ku ci nekk di xool sa morom ba bët set ñu ne dañ doon màggal guddi gi yonent yàlla Muhammad ngay ab ustaas nekk ci biir di dox di bàgg di dama ko ñëw di xawaare nit ñi di la tàcc ba noppi nga ne nit ñi duñ ko wax ah kay danañu ko wax mbokk yi nii ñuy màggale guddi yonent yàlla Muhammad nañ ko moytu ci la ñuy daaneel nit ñi nag
nit ñi topp seen bakkan lañ ñi ëpp ci nit ñi dañoo topp seen bakkan saa soo ne leen lii bu dee nii lay demee dañ koo war di fomm ñëpp daal di tubayu waaye mbokk yi xew-xew yi nga xam ne xew na ci guddi gàmmu ñun ñëpp ñoo ko gisandoo mi ngi ci internet bi ñu di ko gis bu fekkee ne nii la ñuy màggale yonent yàlla Muhammad wallahi jar na fomm kenn ku ci nekk bu guddi gàmmu jotee nga toog ci sa biir kër jàng sa alquran jàng sa xasiida jàng say def say salaatu ala nabi boo bëggee julli nga julli say rakka ba bët set nga ñaan yàlla say soxla tuubal ko say bakkaar dem noppalu ci jar na ko jar na nit ñi di toog ci seen i biir kër ñu bañ koo wootee de fenn bu fekkee ne nii la ñuy wootee gàmm dajee cakkaay mumbaay nga xam ne doo ko xàmmee ko tànn biir am na fi soxna soo xam ne ci yoon yi la bokk mëne si ko ca génn ndax saa suy tudd sëñ Saliou lay tuddoo wallahi asim boo seetaanee guddi gàmmam bi tam ñi ngi ko def ci internet bi da ngay yéemu ci yàlla fecc akum tëgg ba noppi di tudd turu sëñ Saliou Mbàkke subhanallah yàlla yàlla yërëm ñu mbokk yi yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin